mbokk yi yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew noo ngi nii nag abonné leen bokk leen aimé leen partagé leen jaa ngeen jëf. auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam اللهم ذكرنا كل ما نسينا وعلمنا يا رب كل ما جهلنا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بالنذرة تأتي لنا بالظفر ñu continuer fi ñu yemoon sunu darsu bi ci téere bii di Kifayatul Raghibin bu Mawlaaya Cheikh El Hadji Malick Sy ñu war a ñëw ci suñu darsu ñeenteel ñu war a commencé wa fi lawaqil anwaar mu ni wa fi lawaqil anwaari li sayidina Sha'raani radiyallahu taala anhu wa iyyaka an tuhaddira min ittibaa'i ahadin min al ulamaai bi qawli ahadin min xussaadihim min gayri ijtimaa'in bihi mu ni muy wax ba tey tasawuf jamono jii ñu toll yàqute gi ci am mu ne boo demee ci lawaqihal anwaar bi nga xam ni Seydina Sha'raani moo ko bind mu ngi fay wax ne wa iyaaka maa ngi lay moytandikuloo yow mi woote yoonu tasawuf taam ay taalibe iyaaka maa ngi lay moytandikuloo an tuhaddira ba ngay moytandikuloo min ittibaa'i ahadin ci topp kenn ci sa taalibe yi minal ulamaa yi ci boromi xam-xam yi bi qawli ahadin ci waxu kenn rek min xussaadihim ca seen way añaan min xayri ijtimaain ci lu dul daje bii ci moom nee na yow même ay taalibe say taalibe bëgg fee génn dem dégg beneen sëriñ ñu bëgg dem di fréquenter sëriñ boobu waaye nga la bu leen tere xam nga Sénégal loolu la fi xew Sénégal ku am ay taalibe doo bëgg say taalibe di déglu keneen yow rek ngay bëgg ñu déglu même bu fekkee ni da nga koy fiire sax bay fiire ak koo xam ne yéen a bokk benn tarixa nee na borom la wax anwaar nee na loolu bul ko def ndax lan bi qawli ahadi min xussaadihim ci waxi leen rek ci seeni way ak añaan mën nga dégg ñoo na sëriñ boobu kay nangam saan ku ko añaan rek wax ci moom lu tax nga bëgg ni say taalibe bu leen dem di jàng ci kaw loolu ëpp naa def min xayri ijtimaain bii ci loo xam ne dajewoo ak moom yow loolu dañ laa nettali rek tax kooku xamoo ko tasewoo ak moom jëflantewoo ak moom fa rubbama yakunu amaana mu nekk bari at di aji dañ di aji set mimma nusiba ilayhi ca la ñu koy askanale maanaam sëriñ boobu loolu ñu koy waxal yëpp nekkul ci moom kon boo ko defee nag fa yakunu day nekk alayka ci yow ismu qaati tariqi bakkaaru way dogug yoon alal muridina ci taalibe yi dafa mel ni dafa mel ni da nga agressé taalibe yi moo tax agresseur bu ñu koy wax du ñuy nangu sa alal am na ci sëriñ soo xam ne dañuy agressé taalibe nan lañu agressé taalibe yi mooy taalibe yuy jug bëgg tegu ci sharia bëgg tegu ci yoon bëgg tegu ci njub bëgg tegu ci sunna bëgg jëfe alquran am na ci sëriñi tasawuf yoo xam ne dañ leen di agressé moo di dañuy dem taxaw ca yoon wa fexe ba ñooñu duñu dem ci loolu moo tax mu ni la fa yakun dafay nekk aleyka ci yow ismu qaati tariqi bakkaaru way aji dogug yoon alal muridina ci taalibe yi littibaa'i shariati ngir seenu topp sharia kon fa innaka naka yow xiina idin boobu la jamono tuhaddiru yaa ngi leen di moytandikuloo yaa ngi leen di xañ min ittibaa'i sunnatil muhammadiya ci ñu topp sunna sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yow sëriñ tasawuf bi defeloo mu ni waada sax maa nee na waada wax ji nag waaqeun kathir waaqeun lu am la lu existe la kathirun lu bari la min fil aqraani ci maas gi fii hada zamaani ci biir jamono nit yi tasawuf yu bari sëriñi tariqa yu bari loolu la ñuy def ci jamono bi la hawla wala quwwata bu ko defee fatara nga daa di gis kullu waaxidin kenn ku ca nekk ci kuréel boobu yuxaziru naasa di moytandikoo nit ñi ay taalibeem manil aaxar ci kenn
sëriñ bu nekk mu ngi naan samay taalibe bu leen déglu kenn bu leen déglu kee bu leen dem ci kële déglu leen ma man kese te li ci gën a garaaw mooy wa kullu minhuma kenn ku ca nekk ci ñoom ñaar kuréel yooyu yazumu mu ngay njortu annahu naka wa min ahli sunnati mu ngi bokk ci waa sunna wal jamaati ak waa jamaa mu ngi yaakaar ne moom moo bokk ci waa ahli sunna wal jamaa mu ni ci ñi ëpp ci ñoo tarixa loolu la ñu bokk loolu su ma ko waxee xataa ba ci ñuy woote ibaadu ñoom dañuy dugg ci biir su ko defee nag bu boobaa maanaam fa yaxtallu mu daal di yàqu al amru mbir mi mbirum woote mbirum daawatul islamiya mbirum tasawuf bu boobaa dafay daal di yàqu ilaa adami iqtidaai ngir ñàkk ko royuwaay bi waaxidin minhuma ci kenn ci nekk ci ñoom ñaar fallaahu yaxmina yal na yàlla aar ñu wa asxaabana ak suñuy ñoñ min mithli dalika ci lu mel ni loolu bi man ni ci xéewalu moom yàlla wa karimi ak tedd ngam amin ya rabbal alamin amin qultu ma wax man seen xaj maa ne fa bi dalika ci jëf jooju ñu ñenn ci woote akuk sëriñ di jëfandikoo jarratil aayatu ci la aaya bi biccee wàccal ci suuf alayhim ca seen kaw zaylaha geenam aaya bi ci la dawee maanaam ci la aaya bi dawee jarratil aaya ci la aaya bi dawee ci la aaya bi doolee ci la aaya bi mbiccee zaylaha geenam alayhim ca seen kaw ban aaya moom mooy bi mu wax suuratu Baqara ni wa qaalatil yahuudu laysat nasaara ala shay'in wa qaalatil nasaara laysat yahuudu ala shay'in yahudi ak muy juif yi ak chrétien yi kenn ku ca nekk da ngay siis sa morom xam lu ñuy wax juif yi ñu ngi naan chrétien yi nekkuñu ci dara chrétien yi ñu ngi naan juif yi nekkuñu ci dara si xaj maa neen ñun nag bu ñu wattul looloo ñuy daal parce que ñun ñu ngi bokkaat benn sharia ba noppi kenn ku ne naan sa morom bokk nekkoo ci daal wa fi ruuxul arwaax boo demee ci téere bu ñëw ruuxul arwaax ne Sayyid Ahmed ibnu Abdul Hayy al Maliki al Qadiri moom moo ko bind téere boobu muy ruuxul arwaax moom nee na wa taraahum da nga leen di gis ñoom waa jamono waa tasawuf yatakaalabuuna ñu ngay xëccoo mbir mel ni ay xaj ala dunya ci àdduna rek la ñuy xëccoo moom moo leen yitteel ñu ngay xëccoo àdduna ñu mel ni ay xaj mu gis medd que vi bi comme tëll alal farisati bu nekk ci kaw faddoom fadd mooy maanaam la mu fadd ba war ko lekk maanaam tëll bi ni muy dàq cee kéwal bi ngir song ko bëgg koo téye ni mu ciy fërëjee gaañe noonu la ñuy fërëjee ci kaw àdduna bi munu loolu garaaw na kon aafaan allahu yàlla may ñu yàlla jàmmal ñu minal wóorul ci ak wóoru wa man na aleyna mu xéewalal ñu nag bi taxqiq ci dëkk-dëkk sharia qabla yawmin nushur la njëkk bisu dekki ba nee na Sénégal nee na wala maa taal fasaadu wala maa tamal fasaadu ba nga xamee nag ni wala maa tama ba nga xamee ni yëkkatiku na alfasaado yàquteg jamono wata saxa mu daal di yaatu ubbeeku alxalaqu xotteeku sharia ala raaqiri ci ki ko war a daax dégg nga loolu maanaam bi ñu demee ba yàquteg jamono yëkkatiku sharia mbubum sharia daa xotteeku ba xottiku ba dafa ngande ba ki ko war a daax daa am problème ki ko war a daax mooy ki war a jubal nit ñi ki war a def tajdiid kooku daa am problème wa anshada mu daa di sof daa di nose lisaanu xaali moo di wa anshada mu daa di way lisaanu xaali lammiñu xaalam daa ne ara alfa baanin laa yaquumu bi haadimin fa kayfa bi baanin xalfahu alfu haadimin mu ne ara yaa ngi gis alfa baanin junni nit yuy tabax junni nit a ngi ni di tabax di tabax miiru sharia waaye laa yaquumu du taxaw xam lu tax bi haadimin suñu xëyee tabax am na kenn kuy gontu di màbbal loolu bi haadimin ci aju alkande waaw boobu la woon de boobu la sharia mënul woon a taxaw nga xam ne junni doon tabax kenn doon yàq
boobu sharia sax mënut a taxaw waaw léegi fa kayfa bi baadin naka lay mel kon ci kenn kuy tabax xalfahu gannaawam alfu hadimin junne ñuy màbbal léegi jamono ji kenn nay tabax junney màbbal sharia mu ni jaawu dikkee nañu bi muxdasaatin ci yu ñu sos ci ay bidaa ci ay xuraafaat yoo xamante ni lastinaada laha amul wéeru waay ila shariati jëme ci sharia waalam na nga xam ne anna tariqal qawmi naka yoonu gaañu baax ñii muy ñuy sampoon tasawuf ñoom ñëpp iddaaw wootewu nañu ilan diraasiha ci rappal ko yoon bi fi waa tasawuf taxawaloon am nañu ñëw seen gannaaw ngir rappal ko lii nag ma ngay wax ne xabla qarni taasi'i moo jiitu 9e siècle allahu akbar 9e siècle kon 9e siècle ak léegi juróomi téeméeri at dox na ci ba muy wax loolu mu ni wa fil mabahis al asliya boo demee ci téere bu ñu wax mabahis al asliya téere la moom mu ngay way naan yaa sailan an sananil faqiri sa'alta ma adda an at-tahriri inna alladi sa'alta anhu maata wa saara ba'du a'zuman rufata fatamasat alamuhu tahqiqa falam najid ba'du lahu tariqa illa rusuman rubbama lam ta'fu fadhaka ma natba'uhu wa naqfu mu ni yaa saa'ilan yow mi laaj an sananil faqiri ci yoonu ñu aajowoo jëm ci yàlla mooy yoonu tasawuf waa tasawuf ñu tuddeewu seen bopp al faqir mooy ñi nga xam ne dañoo ñàkk aajowoo jëm ci yàlla yow mi bëgg soobu ci yoonu tasawuf saalta laaj nga de maadda yoon wu jafe ani taxriiri ci sellal yoon wi de amoon na de mais yoon wi léegi am nga yoon wu jafe ci sellal inna alladi saalta anhu inna alladi naka ndaw nga xam ni saalta anhu yaa ngi koy laajte maataa deena bu yàgg wasaara mu mujj baadu gannaaw ga aadu man rufaata maanaam yaxam ya sax yaxam ya daa raaf maanaam deena ba yaxam ya fënax na yaxee fënax na fa tamasat mu daal di maase alaamuhu ay mandargaam taxqiqan ci dëggal mbooleem luñ doon xamee tasawuf ñeme jaamu yàlla ñeme wéet noot sa bakkan ñeme zikkar fonk sharia fonk julli ca mbooloo ma fonk sunna mbooleem mandarga yi ñu doon xamee tasawuf yu ci ëpp raaf na kon falam najit fekkuñu amuñu baadu gannaaw loolu lawu di ko ñaan tarixan benn yoon illaa rusuman ndere ay maanaam ay gent loo xam ne dafa gent rubbama lam taafu mën na am loolu dañul fa daaka loolu maa nat baaxu loolu la ñuy topp woon nax foo ñu koy xeeñ maanaam ñun bu dee tariqa bu mu ci mënti muy xaadiri muy tijaani da nga ñëw ñu laa Cheikh Tijaani kat lii la daan jëfe mais jëfe na nga gis kuy jëfe loolu Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani lii la daan jëfe mais jëfe na nga gis ku gis loolu Cheikh Mahamadul Ghazali lii la daan jëfe imam Sha'rani noonu nga koy toppee ba mu jeex lii lañ daan jëfe waaye jëfe na nga gis moo tax mu ne illaa rusuman ndere loo xam lu ràpp la rubbama lam taafu mën na am loolu moom mu ngi fi dañul fa daaka maa nat boo woon nax fu loolu rek la ñuy topp ñu dem xaala sayyiduna Zarruq xam nga jàngoon nañ ko moom moom xam-xam boobu ñuy wax Zarruq moom wax na fii sharxiha ca ba muy sharxa baat yooyu moom nee na wa haadihi rusum yooyu la ràpp nag yii moom maa dal la mooy la nga xam ne dafay tegtale alayhi ci moom kalaamu qawmin waxi gaaña fii kutubim ci seen téere yaa téere bi kat imaamu Ghazali moo ko bind comme tey ñu dem bay jàng téere bi Seydi Hadji Malick bind ko lii fi des lii waaye gis ku koy jëfe maa dal la lay tegtale alayhi ca loolu kalaamu qawmin waxu gaaña fii kutubihim wa ishaaratim ak seeni junju nga dégg ñoo naan bind ko waaye daan nga dégg ñoo naan kat diw sàngam borom xam-xam sàngam daan na def nangam min xaqiqatin ci dëgg-dëggi xaqiqa wa tariqatin ak yoonu tasawuf
waqad daraba dóor na annaasu nit ñi li daalika ci loolu misaalan ay exemple mu ne xam nga daal li xew te dëgg-dëgg ba xew mooy tashaajara xeex na xuloona alxaqu dëgg wal baatilu ak neen fa qatalahul baatilu neen daal di koy rey dëgg ak neen dañu doon xeex neen moo ko rey waxaafa mu daal di ragal moom neen moom baatil an yu taalaba ñu sàkku bii ci moom mu ragal ay mbokki dëgg jóg nag di wër dëgg bi mu ragalee nag ay mbokki dëgg jóg di wër dëgg fa axraqahu mu daal di koy lakk wa jaa mu daal di dikk ëllëwu ay ñañam dëgg nag ay mbokkam ñi ko bëgg di ko xentu daal di ñëw falam yajidu fekkuñu fa illaa ramaadahu lu dul doom ba daal lañ fa fekk dañ leen ne dëkk be bu ngeen fa demee dëgg mu ñu foofu maanaam tey incha allah illa si Haj Malik dañu naan boo demee Tiwaawan boobu masaana dem tasawuf dëgg nga fay fekk boo demee Touba tasawuf dëgg nga fay fekk ay ca boo demee lim sax ma limale téere maanaam comme ñooñu laa gën a nga lim kër yi diine yëpp dëgg la xaqiqa dëgg-dëgg mu ngi fa woon waaye nag caaxaan dafaa dugg bu mu fa duggee mu daal di rendi tasawuf mu daal di rendi dëgg boobu bi mu ko rendee mu daal di koy lakk ngir bañ mu am trace gaa ñi bëgg dëgg nag ba ñu ñëwee ci dëkk boobu ñu yaakaaroon ne fa la nekk fekk ñu fa lu dul doomam ah ñu jël doom bi nag fa amilu ñu daal di jël doom bi fa amilu ñu daal di liggéey minu ca doom ba xibran encre mooy daa ay li ma ci namm mooy bidaa dal mooy daa xibr ak midaad ñoo bokk lu ñuy firi fekk ñu fa daal lu dul encre lañu fa fekk encre boobu mooy fa amilu minu xibran ñu daal di ciy liggéey daa encre ay li ma ci namm midaadan mooy daa wa katabu ñu daal di bind bii ci encre boobu alkutuba téere yi dégg nga baax parce que jeexit boobu ci loolu la ñu am ci li ñu bindee téere tasawuf yi wa li haada ngir loolu qaala la waxee abu madiana ci la waxee ni laa ziltu anhum wa anni lii bi ru'yatihim usaa'ilul kutuba kay astafhima al xabara nee na laa ziltu dañuma anhum ci ñoom wa anna naka ñun lii ñeel ma bi ru'yatihim ci seen gis ca gis leen man daal maa ngi dañu ma ci di leen wër dañu ma ci di wër waa tasawuf dañu ma ci di wër xam-xami tasawuf ak dëgg-dëgg tasawuf waaye su ma leen bëggee xam daal gisuma ku leen di jëfee dëgg-dëgg jëfee nan laay def moo di usaa'ilul kutuba damay dem laaj téere yi su ma demee ubbi téere yi daal jàng kay astafhima ngir ma mën a xam alxabara xam-xamu tasawuf wa fi ruuxil arwaax aydan boo demee ci téere bu ñuy ruux arwaax moom mu ngi génnee way yi mu ngi naan waa xasrati maata tariqu uli nuha wa xad iddaaha fajirun an fajiri mu ne waa xasrati woona sama pertanga woon naa sama pertanga mu ne ko lu tax mu ne maatat deena tariqu uli nuha yoonu borom xel yi yoon woowu deena uli nuha borom xel yi loolu la def foofu tuxaa waaw kon tuxaa mooy firi ragal yàlla boo ne uli nuha mooy ñi nga xam ni dañuy borom xel yi boo ne uli tuxaa mooy ñi ragal yàlla jërëjëf merci beaucoup mu ni yoonu borom xel yi wala yoonu ñi ragal yàlla mu ni yoon boobu deena léegi nag xamoo lu fi des waqad iddaaha woote na ko faajirun kàccoor saay an faajirin ci kàccoor ñi ëpp ci ñi nekk tasawuf tey woote ay saay-saay lañ wax ci jeex tàkk faajirun an faajirin mu ne xarru waru nañu bi zuxuri fi zayyihim ci melokaanu seenu taar
maanaam seenu taar bii daal moo war ahlal hawa ñu bànneexi ñi nga xam ne ñoom pour topp tarixa wala pour topp tasawuf bànneex rek lañ cay wut lekk naan fu mis yu gën a foore yëre yu rafet jabar yu bari alal étage yooyu rek la ñu fi nekkee léegi nag am na ñoo xamante ni léegi la preuve mooy da ngay gis ci ñu ëpp ci ñoo xam ni dem nañu ba jaxase diggante tasawuf ak showbiz bi jaxase nañu tasawuf ak showbiz bi léegi daanaka ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo ci lu xaraam musique lamb fecci carte ña ci aju ñoo gën a fees léegi ci taalibe nekk tasawuf kon c'est grave kon ñooñu moo tax mu ne xarru war nañu ñoom sëriñu ñenn ci sëriñ tasawuf ahlal hawa ñu bànneex bi zuxri fi zayyihim ci melokaanu seenu taar waxat tajarradu tayit dañ nañu ba set simmeeku nañu min xulqin taahirin ci jikko ju laab zaamu sulukan lil ilahi wa innama jamau bihim xubsal xottaamil haa'iri mu ne zaamu ñu ngay njortu sulukan ak sóobu lil ilahi ñel yàlla ñoom ñëpp ñu ngi jàpp ni ca yàlla lañ jëm ñu ngi jàpp ni sóobu nañu ci yoonu yàlla waaye wa innama ndaal mbir mi mooy jamau dajale nañu bii ca yoon woowu xubsal xottaami gën jaa bonu ngóobitu adduna alhaa'iri bari aji alagaat ñoom laa xam lu ñu def mooy dañoo dem jël poñetum adduna bi muy ngóobit mooy poñet bi gën a kii ñoom moom la ñu dajale teegu mu ne xayrun lahum law amanu min xujjatin summa iqtadaw bilxaqi aadami shakiri mu ne xayrun lahum wala nga ni law amanu bu ñu gëmoon min xujjatin ci lay moo di sunna seen alayhi salaatu wasalaam summa iqtadu topp ñu roy bilxaqi ci dëgg xayrun lahum moo gën ci ñoom aadami shakiri mu doon nag cant gu rëy nag fa thawaabu mawlaana li taabici ahmadin xayril anaami wa saxbihi wa akaabiri yaa rabbi salli ala annabii wa alihi akrim ubaydaka bittibaaci faatiri mu ne fa thawaabu mawlaana tuyaabay sunu boroom li taabici ahmadin ñeel na ki nga xam ni moo topp Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam mi nga xam ni xayril anaami moo gën ci mbindeef yi wa saxbihi ak topp saxaabaam yi wa akaabir ak mag ñu baax ñi yaa rabbi yow yàlla salli yàlla na nga julli ala nabi ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam wa alihi ak waa këram akrim yàlla nga teral ubaydaka sas njaam si bittibaa'i faatiri ngir muy topp Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ñaa wala baax na foofu السلام عليكم ورحمة الله وبركاته